Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man nit maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëwaat si benn vidéo bu am important muy naka ngay def ba bloquer ay inconnus si sa TikTok. Ça veut dire que parfois da ngay gis koo xam day utiliser TikTok am maam bu dugalee vidéo day gis koo xam ne saa bu dugal vidéo day gis mu def façon commentaire bu négatif commentaire boo xam ne maam du ko bëgg di nga gis si TikTok am wala heure bu duggee TikTok am day gis façon nit koo xam ne maam vidéo yi mu dugal nekkul vidéo yoo xam ne moom da ko bëgg si gis si TikTok am tey nag si biir vidéo bi dañ leen wax naka ngay def ba bloqué bépp inconnu wala bépp personne boo xam ne gis nga ko si sa TikTok te kooku façon commande yi muy def neexu la wala façon vidéo yi muy dugal neexu la naka ngay def ba bloqué ko si sa TikTok ba heure boo duggatee sa TikTok rek maam doo gis nit kooku wala heure boo dugalee vidéo façon commentaire yooyu noonu mu lay def doo ko gisee si sa TikTok c'est très simple. Léegi avant que ñu ngay utiliser option boobu léegi première chose gi li ngay njëkk a def mooy da ngay dem sa App Store. Léegi boo dem sa App Store nga xool ba xam sa TikTok mooy à jour wala nekkul wala nekkul à jour léegi ñu tapé TikTok. léegi bu ñu tapé TikTok ñu xool ba may à jour léegi comme que léegi suñu TikTok mooy à jour mais boo dugal mu laaj mettre à jour rek da ngay def mettre à jour avant que ngay utiliser option boobu léegi naka lañ def day cliquer directement ouvrir léegi boo cliquer ouvrir nga xaar sa TikTok daal di tijjeeku léegi bu ñu cliquer ouvrir ñu xaar suñu TikTok daal di tijjeeku léegi ñu passé na TikTok bi daal di tijjeeku. hamdi wa sukri liman kulli bihi dugg naan suñu biir TikTok voilà léegi par exemple léegi bu fekkee ne dafa am koo xam ne maanaam heure boo dugalee vidéo heure boo dugalee sa TikTok day dugal façon vidéo yoo xam ne neexu la wala heure boo defee say vidéo day dugg sa commentaire def lu ko neex wala mu lay envoyé commentaire yoo xam ne neexu la wala mu heure boo duggee say message rek da ngay gis kooku noonu envoyé la ay façon message yoo xam ne yow kooku message yi neexu la bëggoo mu la ko envoyé c'est très simple nag ngay def ba bloqué ko léegi première chose li ngay def mooy da ngay dem sa profil léegi da ngay dem sa profil léegi boo nee profil nga ñëw fi mu lay def follower léegi boo ñëwee follower nit kooku mu la ko def avant que mu lay def loolu day fekk mu abonné sa compte léegi yow nag ngay def ba bloqué ko maam si sa biir si sa biir TikTok léegi da ngay dugg sa TikTok nga ñëw follower léegi bu fekkee ne say follower dafa bari maam say abonnement yi dafa bari léegi da ngay dem si barre de recherche bi nga tapé turam par exemple bu fekkee ne kii nii nga bëgg a bloqué si TikTok léegi bu fekkee ne kii nii nga bëgg a bloqué si TikTok léegi da ngay dugg si compte am spécial léegi boo duggee si compte am léegi am na logo fu mu la defal partagé sax da ngay mel ne kuy partagé ay vidéo léegi boo ñëw partagé nga ñëw fi mu la defal bloqué léegi boo duggee boo cliqué da nga gis mu defal la turu ki nga bëgg a bloqué léegi bu fekkee am nga tax mën nga lire message bi léegi message bi ma ngi lay wax cette personne ne pourra pas t'envoyer de messages, voir tes publications ou trouver ton profil. Cela n'inclut pas les scénarios plus complexes comme les divisions live multi-autres, les duos publiés par d'autres personnes ou les chats de groupe auxquels vous participez tous les deux. Elle ne sera pas informée que tu l'as bloqué. Ça veut dire que maam kii nii maam boo cliqué option bi mu la defal bloqué maanaam nit ki nga xam ne moom nga bëgg a bloqué muy par exemple muy tur bii nii léegi kii nii du mën a gis say live du mën a gis sa photo profil du la mën a envoyé message boo dugal vidéo du ko mën a gis maam du mën a def say vidéo duo ça veut dire que maam kii heure bu duggee sa TikTok day mel ne say vidéo maam yow privé nga ko def du am accès si sa compte du mën a def dara si sa compte bu la bëggee envoyé message da ngay wax maam da koy demandé da koy wax ni kii nga bëgg envoyé message da la bloqué si TikTok ça veut dire que maam say information yi nga def si TikTok moom du si mën a am dara bu fekkee ne yow da nga bloqué par exemple boo cliqué bloqué voilà léegi boo cliqué bloqué ma ngi la defal tu l'as bloqué Boy Nar voilà mu ne la vous ne pouvez pas voir vos contenus respectifs voilà ça veut dire que maam kii ay information doo si am dara maanaam moom du am say information heure bu dugal vidéo du ko mën a gis du am mën a am accès si commentaire yi maam daal kii heure bu duggee sa TikTok maam sa TikTok heure bu duggee sa TikTok comme ni ngeen gisee sa TikTok noonu la mel si moom maam du mën a am accès dara pour def ko dara si sa TikTok voilà lii nag yaakaar naa di intéressé parfois ñi nga xam ne dañuy yor sa TikTok di gis façon vidéo yoo xam ne maam neexu leen wala koo xam ne day def façon publication yoo xam ne maam du ko bëgg maam duñ bëgg di nga gis si seen TikTok wala koo xam ne heure bu ñu duggee compte seen heure bu duggee si TikTok am rek maam day gis ay façon vidéo yoo xam ne vidéo yi du ko maam ay vidéo yoo xam ne du ko bëgg di nga gis si TikTok am voilà yaakaar naa astuce bi dina la intérêt voilà sama gars léegi loolu moo doon vidéo bi rek ñu leen jox dig day si beneen astuce ak si beneen vidéo ak Like Mobile daa ngeen jëf